أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه شوي الرضوان والتمكين. mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi leen di nuyu di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu dëgmal suba ci talaata ji di fukk fan ak ñaar ci weeru mars asar atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent di benn fan ci weeru koor atum junni ak ñeenti téeméer ak yéen fukk ak juróom muy 1445. ñuy ndokkeel ñépp di leen ci baalu xaq di ñaan sunu boroom may ñu kàttan gu nu ko woore te nangul na sunu koor te may ñu fekk ko at yu bari tànd ak tawfiq. kon mu mel ni tey jii ci altine ji fukki fan ak benn ci weeru mars la weer wi feeñ. loolu nag mooy li yenn saa salama jàngale woon: suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yati fa in xumma aleykum fa akmilu salaasiina, ci beneen rawaay fa akmilu saxbaana salaasiin. yonent bi nee na ngeen di séentu weer, su ngeen ko gisee ngeen woor, su ngeen ko gisul ngeen matal fanweeri fan. bu ñu wooree tamit bu ngeen matee ñaar fukk juróom-ñeent na ngeen séentu weer wi, su ngeen ko gisee na ngeen woori, su ngeen ko gisul na ngeen matal fanweer. fa in xumma aleykum, bu fekkee da ngeen ko séentu weer wi asamaan si poussière nga xam ne moo tax gisuñu ko, asamaan si dafa pënd wala sax pënd dafa fagg, mooy dafa soon fagg ba mu ne su koo gis matal leen fanweer. baneen xadis mu wax ne fa in kaana duunuhu xayaabatan, bu fekkentee ne asamaan si ay niir dafa niir am ay xiin ba mënu leen a gis weer wi matal leen fanweer. lii mooy li Yonent bi jàngale. su ngeen ko gisee ak bët tàmbali leen, su ngeen ko gisul ak bët matal leen fanweer. bu asamaan si xiinee wala mu fagg mu lëndëm mu poussière matal leen fanweer. lii mooy njàngalem lislaam. ci la Yonent bi ne ko alayhi salaatu wasalaam ci saxaaba yi mu fi bàyyi ridwanullahi alayhim, tàmbalee ko ca sayyiduna Abubakar Siddiq radiyallahu taala anhu ba ci sayyiduna Umar ibnu Xataab ba ci sayyiduna Usmaan ibnu Affaan ba ci sayyiduna Ali ibnu Abi Talib ridwanullahi alayhim ajmahin. ñoom ñëpp ci lii lañ nekkoon ba ñi leen fi wuutu seen ginnaaw ba ci taabixiin yi ba ci borom ñeenti ngir yi ba ñi ci topp seen ñàmp ci lii lañ mas a tënku: gis weer wi woor, gisoo ko nga matal fanweer. loolu mooy lislaam jàngale. gis weer nag du sax ci ay appareil, maanaam appareil du saxal weer, déedéet. bët mooy saxal weer. dafa am lu ñuy tudde ar ru'yatu as-sar'iyya, mooy gis-gis bi sharia nag mooy nit moo taxaw di séentu weer wi, gis weer wi ak bëtam. waaye gis ko jumtukaay moom du sax ci weer fii ci lislaam. waaw ku ko ci def rek da nga tawil, waaye du lislaam moom. weeru tey wi nag feeñ na alhamdulillah. léegi nag nit ñi dafa am benn lu ñu bàyyi xel ci weer. weer ndax tey la feeñ wala démb ajuwul ci rëyaay bi, ajuwul ci leeraay bi, déedéet. ndax leeraayu weer wi suuf si da koo mën a yokk, suuf si mën na koo wàññi. suuf si mën naa bindoo noo xam ne weer wi day leer naa léeg-léeg mu bindoo noo xam ne weer wi day lëndëm. ndax li ñu jàng ci xam-xam ñëpp xam ko mooy weer wi ak leeram mi ngi koy jëlee ci jant bi. moo ne noonu weer wi jëlee ci jant bi ak leeram suuf si jël ci ak leer moo ko ëpp. suuf si day jël ci jant bi lu weer, maanaam leer gi jóge ci jant bi di ñëw ci weer wi muy ñëwaat ci suuf muy leer. leer gi jóge ci jant bi di ñëw ci suuf si direct moo ëpp loolu. waaye xam nga tax du feeñ, mooy ndox mi ne ci kaw suuf si ak garab yi, gàncax yi ak yi ci nekk yëpp. moo tax loolu lu ne day ci jël espace. mbindeef yi ciy dund ku ne da nga jël énergie boobu, da nga ciy jël dara. moo waral leer gi suuf si jël ci jant bi direct leer du feeñ. léegi nag weer wi rëy na, ñu bari dañ koy def, ñu naan weer yi daa rëy tey, di werante ndax daa feeñoon dem. déedéet. weer yi pour ndax démb la feeñ wala tey la feeñ, loolu ajuwul ci rëyaay bi, ajuwul ci leeraay bi. loolu ci minute yi weer wi am ci lay aju. bépp weer woo xamee ne 29 jours la, kañ nga koy xam? mooy li tàmbali ci 35 minutes li ci xam-xamu astronomie joxe. 35 minutes ba 50 minutes ginnaaw soowu jant bi
ba 60 minutes ba 70 minutes ba 75 minutes ginnaaw soowu jant bi loolu ba 75 minutes loolu mooy weeru 29 jours weeru 30 jours nag mooy weer woo xam ne ginnaaw soowu jant bi am na fi 80 minutes ba 90 minutes ba 95 minutes du ko weesu weeru ñaari fan mooy weer woo xam ne ginnaaw soowu jant bi am na fi téeméeri minutes ak fukk jëm kaw lii la ñuy xamee weer waaye du ci rëyaay bi du ci leeraay bi ndax léeg-léeg weer wi ci ni muy rëyee ci ni muy leere suuf si moo koy def du ci weer wi mi ngi mel ni ci misaal bu ma la koy wax mi ngi mel ni nga yor sa appareil di manipuler dugg ci néeg bu ñu taal lampe bi écran bi day wàññi ko leeraayu néeg bi nga nekk mooy wàññi écran maanaam leeraayu téléphone bi nga yor ndax da ko ëpp doole su leeraayu néeg ba bu wàññi koo nag appareil bi di gën a leer téléphone bi nga yor ci mbedd mi wala fi nga sëgg te amul courant ngay sëgg day leer ci yow mais bu duggee foo xam ne lampe ba da ko ëpp doole wala leeraay gi dafa ëpp doole leeraayu téléphone day wàññi ko loolu suuf si moo koy def weer wi léeg-léeg day feeñee ci point boo xam ne leeraayu suuf si da koy gànn weer du leer lool wala suuf si ni mu koy sëse cercle bi ni mu koy sëse weer day tuuti wala cercle bi ni mu koy sëse weer dafay rëy loolu ci suuf si laaju moo tax weer wi rëy na tey tax ñu bari jàpp ne naan démb la woon wala weer wi dafa tuuti tey wala nang dut ci loolu weer wi ci minutes yi muy dox ndax weer dafa am ay minutes yu muy dox weer wi waxtu wu nekk 3700 kilomètres lay daw 3700 kilomètres la weer wi di daw par waxtu wu nekk di ko wër suuf si ak di wër boppam vitesse woowu du sensé bu ci dara sensé rek échec am moo tax li ëpp weer wi wet ga lëndëm kenn du ko gis ndax vitesse woowu moo tax ci vitesse weer wi minutes yi muy daw minutes yi muy am ginnaaw soo jant bi chaque jour ci la ñu xamee weer yi ñaata fan la weer wi feeñ tey ñaata fan la loolu ci tey jii nag nga xam ne mooy altine 11 mars ginnaaw soo jant bi weer wi foo mën a dem ci àddina 81 minutes lay def 81 minutes mënu ko weesu ginnaaw soo jant bi fi jant bi sooyoo ba fa weer yu suuxi 81 minutes la bu fekkente ne weeru ñaari fan la day tàmbale ci 110 minutes jëm kaw loolu la ñu xamee weeru ñaari fan weeroo xam daa feeñoon démb feeñ tey foo ko fekk day am téeméeri minutes ak fukk jëm kaw mais mun ko yës jëm suuf bu doo weeru 30 jours nag li tàmbalee ci 81 minutes ba keroog muy am 90 minutes 95 minutes ñan gaa sori mun ko wees moom tamit weeru benn fan nga xam ne 29e jour ci lañ gis weer woowu ginnaaw soo jant bi 35 minutes la mën a am ba 45 minutes ba 60 minutes ba 70 minutes ba 75 minutes tolloog fii ñu nodde foofu la mën a yem nii la weer wi tëdde amul nag baneen moom amul la neen loolu waaye mën a wax nii rek la tëdde kon feeñaayu weer ndax salaay salaam mu da koo teelu misaal ndax lii nit ñi di wax nii léeg-léeg dañuy séntu weer ñu gis ñu naan weer wi daa rëy tey wala weer wi daa leer tey lii démb la woon loolu démb noonu loolu nit ñi di wax jamono ji même ba fi saxaaba yi nekk loolu lañ doon wax waaw loolu ba fi saxaaba yi nekk loolu lañ doon wax bu ñu jëlee benn xadis ci bu ñu demee ci saxiixul muslim ci dañ fa fekk benn xadis boo xam ne dañ ko doon waxtaane salaay salaam ne leen inna allaha maddahu li ru'yati fa huwa li laylatin ra'aytumuhu loolu moo ne ci saxiixul muslim mooy léeg-léeg weer yi ni muy leere noonu ak ni ko nit ñi gisee mu ne yàlla moo ko tàllal leere ko pour yéen ngeen mën koo gis waaye kon li am solo rëyaayu weer wala leeraayu weer ajuwut ci weeru démb wala tey la déedéet loolu ci minute lañ koy xamee moo tax weer wi tey la feeñ tey jii yàlla tane léegi nag bu dee démb ñi nga xam ne ñoo ko doon séntu ma leeral foofu tuuti ci réew yi naa ak commission yëpp weer wi moom démb ci dimanche ji amul benn bëtu nit bu ko gis direct ñi wax ne gis nañ ko ci ay jumtukaay lañ ko gisee ci jumtukaay yooyu gisewuñ ko ci jumtukaay bi direct xam nga fi tàmbale mooy ngay séntu weer wi wut sa jumtukaay nga teg ko jumtukaay bu doyatul nga branché ko ci ordinateur branché ko ci ay machine di yor sa tableau clavier di manipuler di xëj sum écran bi ñëpp taxaw di ko gis nga sum ko ba ne mi ngi nii loolu moom ku ne xam na ne du xam-xam du dara noonu la Arabie Saoudite séentoo weer égyptiens yi noonu la ñuy séentoo weer réew yi naar yëpp noonu la ñuy séentoo weer dañuy jël télescope samp ko caméra LCD caméra samp ko waaye dañ koy branché ci ay machine ordinateur def ko ci satellite bi yor seen clavier di manipuler nit ñi wër leen nga xam ne nit ñi duñ xool ci télescope bi duñu xool asamaan si jëmmi ordinateur bi ñu tiim moom la ñu xool écran bi
léegi nag ku man clavier moo fi nekk di manipuler di ko sum di xëcc xam nga ordinateur moom ku ci séntu aweer ku nekk moom xam nga ne nuroo jàmm loolu rek la. moo tax ñu ne gis nañ ko démb ci ay maanaam clavier maanaam écran ordinateur ci lañ ko doon tiim di ko xool télescope yaa ngi fa de bañ ko xoolee duñ ko mën a gis moo tax ñu branché ko ci internet bi branché ko ci ay machine di ko manipuler ci clavier ordinateur ba ñëpp ne mi ngi nii ñoom foofu lañ sukkandiku loolu na moom du lislaam ba ca des mooy wuuteeg weer du jafe-jafe bi lislaam musta jug ci jamono musta jug ci wuuteeg weer ba fi saxaaba yi nekk ba léegi wuute weer mi ngi fi kon ñu ko bëgg a def ne jàpp ne maam bu kii wooree tey kii woor suba du lislaam ay loolu dara loolu lislaam lu ko judduwaale. Seydina Omar moo wuutu Seydina Aboubacar ci xilaafatul muslimin Seydina Aboubacar ñett at dong la fi ak dara Seydina Omar wuutu ko ñu ñëw na ko weer wi gis nañ ko Yaman mu ne dem leen Yaman ak Madina bokkun benn gox te moo ne Yemen ak Arabie Saoudite ñoo fa lañ ceeroo waaw diggante Yemen ak Madina matul junniy kilomètre te diggante Sénégal ak Arabie Saoudite mat na juróom benn junniy kilomètre Seydina Omar wax leen loolu bi ñu ñëwee ba ci jamono Abdullah ibn Abbas nga xam ne moom mu ëpp xam-xam ci xeet bi ba waajur mu jigéen yónnee Umul Fadl yónnee Kurayb bi ca Saam ca Muawiya mu dem fa di ko doxal ay yitte ñoom gis nañu weeru foofu daal di woor nga xam dañ ko gis woor mu nekk fa ba koor gi solo mu jël si Madina laaj Abdullah ibn Abbas kañ ngeen tàmbali koor gi mu ne ko ñun samedi lañ tàmbali mu ne ko ñun de gisoon nañ ko alxames lañ tàmbali nu ñuy def nag Abdullah ibn Abbas ne ko dellul fa nga gisoon weeru ca Muawiya ñun bi ñu war dañ koo gisoon ñun bu ñu waree dañ koy gis kon wuute gi moom ba fi saxaaba yi nekk mi ngi foon mais amutoon problème ndax booba xaalis duggagu ci ay politique duggagu ci ay maa jiite diine ci jiitewu ma ko duggagu ci xam nañ ne ixtilaaful mataali borom xam-xam yëpp nangu nañ ko ba ci jamono Seydina Ali ibn Abi Talib dañoo ñëw ne ko weer yi feeñ na kat mu ne moom loolu doyu ko bu subaa ne ñëpp continué woor ba ñu wooree ba ci tekkusaani suuf ñu seen weer yi mu ne kon kat weer yi ndekte feeñoo na dem kon wari leen gaa yi ne ko lii nag mu ne lislaam loolu doy lay laaj Ali ibn Abi Talib mi nga xam ne moom leen saa sallam anna madinatul xilmi wa xali baabuha maay njëndil xam-xam dëkkub xam-xam Seydina Ali mooy bunt bi lii def na ko ci jamono saa bi kon wuuteeg weer du tay du démb ca ba lislaam di juddu la woon borom ñeenti ngir yi fi lañ ko fekk fi lañ koy bàyyi saxaaba yi fi lañ ko fekk fi lañ ko baax ñëwul ba tey de Sénégal di ci wuute de ca dëpp même réewi naar yi ngi seen dañ ciy am wuute Imaaraat dañu woor tey si réew mu ne seen wet sësaloo ñoom te wóoruñu loolu ci dëkk yëpp la te dëkk yi ñu joxe naan dañoo woor tey dëkk yu ci bari ay kuréel la fa woor waaye la ëpp ci dëkk ba wóoruñ ñun bi ñu defee suñu xayma recherche gis nañ ne lu mat 1 milliard jullit yu toftal juróom benn téeméeri million suba la ñu war ci talaata ji ndax li woor suba moo ëpp fuuf ci ay jullit te ñu tëggu ci xam-xam fu mel ni Maroc ak Sultana Oman nga xam ne ñoom ñëpp xam na leen ci xam-xam ak ci wàllu weer yi ñoom ñëpp talaata la ñu woor Inde Pakistan Afghanistan Chine ña fa nekk ci ay jullit Indonésie Iran yooyu yëpp boo leen dajalee rek ak Bangladesh ñoom ñëpp suba la ñuy woor te ñooñu ñooy majorité musulmane bi ñu ëpp ci jullit ñi 2 milliards képp lañ ci àdduna 1 milliard 600 millions personnes yëpp suba talaata la ñuy woor te réew yi ci ànd de woor yëpp ñi ñu sondoo weer moom la lislaam gën a nangu ci réew yi woor tey léegi dëkk boo mën di nekk tamit foog nga tënku ci ndigalul ne commission nee na loolu ñëpp a koy tënku amul kenn ku tënkul ci commission ndax Arabie Saoudite sax fi mu ne li coow li bari ñay séntu weer bu ñu ko séntoo tamit duñ joxe ndigal dañ koy yóbbu cour suprême muy mahkamul xulya jokkoo ña yor wàll googu ca Mohammed Ben Salman teg leen fa bañ confirmer ko tribunal bi cour suprême door a bind leetar ñu door a acheminé dañu woor kon ñi woor ñëpp ci Arabie Saoudite tamit seen ndigal yi ñu ngi koy jëlee ci cour suprême commission yi bootu seen ginnaaw yëpp tamit seen ndigal ci ndigalul cour suprême boobu lañu sukkandiku pour mën a woor kon kenn ku nekk ci àdduna kuy woor ci lu dul ak kuréel amul loolu moom nañ ko wax ju teg nañ ko teg fële ñii naan sëriñ si la ñuy woor ñii naan nang loolu ay wax rek la koo seen digal lay diglu amul kenn benn jullit bu sënkul ci ab kuréel mais kuréel boo mën a tënku la ci am solo mooy na dëppoo ak diini maanaam na dëppoo ak xam-xam mais kenn ci àdduna benn réew Imaaraat bi ñu séntu weer bi démb fekkee yéen a ngi ko doon topp boo demee ci Dubai TV ñu ko doon def en direct daarul xudaa li taxaril xilaal ki ko jiite dafa wax ne lu leer dafa ne ñi fi di ko séntu ak ministère léegi nag buñ ko séntoo ba gis ko wala ñu séntu ko gisuñ ko kenn amul droit joxe ci benn ndigal wala benn xalaat dañu koy delloo ca roi ba mooy Mohammed Ben Rashid ci fekk moo ko jiite wala ña cees
ba kilifa ga joxe ndigal ne dañuy woor wala dañuy woori ñu door ko tasaare kenn ku tasaare dara nag te ndigal li jógeegul ci kilifa yi daañu la teg ci yoon li ñoom ñoo ko wax. Arabie Saoudite noonu lay dox Égypte noonu la réew yëpp noonu lay dox benn réew Sénégal dong la ab journaliste ñemee joxe information ci wala benn nit wala benn mbooloo moo tëgg fee mais bu dee yenn réew yi amul démocratie ci loolu fokk da ngay tënku ci ab commission moo xam gisuñ moo xam gisuñ te commission yéen tënku yëpp tamit ci ay machine la ñuy sukkandiku mais bët moom kenn sukkandiku ci Sénégal dong mooy séntu ak bët direct ak Maroc ak Sultan Oman mais yeneen réew yëpp au lieu que ñuy séntoo ba dañuy taaj ay machine di xool machine yi léegi dem nañ ba xam ne mootuñ ko gis ci machine yooyu ñu samp ko ci ay ordinateur ne ci seen i clavier di xool écran ordinateur au lieu que ñu xool asamaan si duñ ko xool au lieu que ñu xool kii bi ñor ëpp ci fi ñu koy gisee chaque jour ci machine ordinateur lay doon ci la ñuy saxal weer ñoom ci lañ koy dàq lii rek moo am amul la neen kon koor gi suba lay tàmbale ñu ngi ciy ndokkeel ñëpp rëyaayu weer ak leeraayu weer ajuwul ci weer yu démb la ak tey la weeru démb la ak tey nañ koy xamee mooy minute yi mu fiy am weeru ci ay minute lay tënku li muy daw loo gis dafa am vitesse fi mu tàmbale ak fi mu yem waaw weeru 29 jours ay minutes am wax nañ leen ko ndax bu dee ci texte yi astronomie di jàngale texte yi kenn xamul nu ñu toll mais texte yi li ñu bari yow mi ko xam am na ci texte yoo xam ne taxawul parce que texte yi ñuy jàngale yi ci nit ñi mën a jëfandikoo la ñuy jël mais astronomie boo demee ñii ci astronomie texte yi da ngay gis ñu naan la bu fekkee weer wi ñu ko sowee juróom-ñetti minutes yi fukki minutes mais loolu mënoo koo teg ci kaw suuf boo ko tajriba du wér kon nag liñ tajriba mu wér nga xam ne xoolañ ba xam ne nit ñi ci lañ ëpp lu ñu gis ndax nit ñi yàlla bind seen bët yi dafa wuute am na koo xam ne bëtam mën naa xool weer woo xamee ne matul 1% jant njëkk ko sowee ay 10 minutes man koo gis mais moom li ko gis sax du ko mën a wane loo xam ne yow mën nga koo gis te mënoo koo wane xam-xam du ci sukkandiku loolu moo tax ñiy wax ci wàllu texte astronomie amul wuute dañoo indi texte yu bari teg mais texte yi nit ñi mën a sukkandiku mooy texte yi nga xam ne dañ ko def tajriba ñu essayé ko ba xam ne lii mën naa nekk xaamat naas mën cee sukkandiku ndax bu fekkentee day am ñoo xam dañ naan la bu jant bi njëkkee soowee weeru 8 minutes am na bëri yu ko mën a gis dëgg la mais bëri yi ko mën a gis mënuñu ko wan keneen te boo dajalee téeméeri junni nit wala millions nit kenn ko ciy man doomu aadama mais nag lan la ñuy attewoo mooy majorité li ëpp li nga xam ne nit ñëpp bu ñu nee weer waa ñu ne xaa loolu ci astronomie yi moo tax ñu ne bu fekkentee jantam ñu ko sowee 35 minutes te mu am 1 ci leeraay bët yëpp mën nañ ko commencé a gis mais bu dul loolu ay benn bët moo koy mën a gis te ña koy gis sax duñ ko mën a wane moo tax loolu kenn du ci sukkandiku ci diine moom chaque jour li nga xam day leer ñëpp mën koo xamandoo mën koo maase gisandoo diine ci loolu lay sukkandiku waaye moom loo xam ne en particulier la loolu diine mënu cee sukkandiku moo tax ku naan weeru woo xamee ne bi mu juddoo ba fi ñu koy séentoo 15 heures de temps la nangam loolu boo doy wër ci mbindeef yàlla yi am nañu yàlla may ñu mën koo gis mais ñooñu même buñ ko gisoon tamit duñ ko mën a wax nit kon loolu du sukkandikukaay mooy li xam-xam bi da nga koy seet li nga xam ne nit ñi mën nañ koo jariñoo mi ngi mel ni ixtilaaf yi am ci masalay diine yëpp rek am na ci yoo xam ne sax dañ koy jàngale mais insisté wul boo ko jar boo du dem lépp loo xam ne boo ko nattee teg ko nit ñi mënuñu koo jariñoo jërul jàngale da ngay sonal nit ñi ci loo xam ne du dem fenn waaw lu bëri ci liñ jàngale noonu la mel moo tax li xam-xam maye mooy ne fekk ne jant bi njëkk na ko sowee 35 minutes ba noppi weer wi am na 1% wala lu ko jege ba noppi distance am ak jant bi weer wi toll ak bi jant bi toll na mat 7 degré su boobaa lañ ne bët mën na koo gis kon weer wi noosu mooy loo xam ne jant bi njëkk na ko sowee 35 minutes ba keroog ba 45 minutes ba 60 minutes ba 70 minutes ba 75 minutes weeru 30 jours mooy weer woo xamee ne foofu 75 minutes yooyu lay tàmbalee ba 81 minutes ba 90 minutes ba 95 minutes weeru ñaari fan mooy weer woo xamee ne ci téeméeri minutes ak juróom lay tàmbalee ginnaaw sowu jant bi jëm kaw lii rek la waaye weer wi leer na ak weer wi rëy na moom du takk ci ne weeru ñaar wala loolu moom xam-xam dàq na ko nii rek la tëddee kon suñu bëggee xam ba xam weeru benn fan la wala weeru ñaari fan dañuy xool minutes yi mi am ginnaaw sowu jant bi waaw weer yi bu fenkee heure bi mu fenk bis ba ca topp dana dolli 51 minutes bu suuxee heure bi mu suux bis la doon dolli 50 loolu ñëpp xam na moo tax xam nañu weeru 9 jours ñaata minutes la mën a am xam nañu weeru 30 jours ñaata minutes la mën a am xam nañu weeru ñaari fan ñaata minutes la mën a am loolu moom xam-xam noppi na ci bu yàgg waaw. bari nag ñiy gëstu tamit ci astronomie ñu bàyyi xel ne bari na ay textes yu ñu gis ci astronomie textes yooyu wérut mënu koo taxawal
mënu ko lamp daj ko mënu ko xol gis dañ ko bind rek dara wéru ci boko jar bo du dem man texte yëpp jar bu nako motax chaque jour sumay wax li wér lay wax waye duma wax lo xamé né texte bo xamné boko bëggé tax ci kaw suuf du dem té moy li am xam nga demb ci alterné ji ci dimanche ji biñu sentu wër wi bu nekkoon fi Sénégal la wër mi ngi won ci 0,26 bu dé ci ay minutes jant bi ginaaw so jant bi wër wi 22 minutes la fi am ci li nit ñi mëna gis waxuma nak ki nga xamne day dem taxaw ci benen barab fu gëna soufé gis ne wër wi ginaaw so jant bi amna 30 minutes waxuma lool de lool mo duma ci sukkandiku parce que lool du lu mëna sukkandiku li nga xamne nit ñi sallallahu alayhi wasallam buñu daan sentu wër day bëgg ñu taxaw rek normal même so jant bi tamit day bëgg bu jant so nga xamne li sa bëtt mëna yam gisatu ko ci jant bi rek mëna ñoo dog waye jant bi so na nga yëg ci aw xéer du xol ba xam jant bi gën na so wala suxna lool l'islam du ko nangu fi may waxe yeen ni nga xamne jant bi so na Sénégal amna ci geej go xam bo fa taxé man nga gis jant bi batay mais lool Sénégal amu ci problème loolu Sénégal du ci sukkandiku parce que yalla mo rëdd na suuf ci fi ma tok ni fi ñu toll ni nga xamne jant bi soxna amna ay gox ci ay réew bo fa taxawon ci montagne dañu sori ko man nga séenat jant bi parce que jant bi ay gox rek la gox bu mu wessu nako mais nak gox bi ci limi wessu moy ci li beut mëna gis mi ngi mel nit ki ñëw nga seen ko nga xol ko ba xamne diwa lu mu la gëna sori doto ko gis bo dem ba sa beut gisatu ko jeexna motax buñ né ginaaw so jant bi dem wër 22 minutes la fi am lolu do ma mënu ci gis wër xagn na bo dajalo Sénégal yépp amna ci nit ko xamne beutam man nako gis mais koku même bu ko gisoon tamit du ko mëna kum koy wan do ko gis yow ndax sa beut mënu ko gis kon li bari ëpp gis lañuy dañuy sukkandiku mais duñ fekk lo xamé né bo jëlé milliards nit kenn ko mëna gis milliards di ci sukkandiku dañuy jël lo xamé né bo jëlé milliards nit wala bo jëlé téeméeri nit juroom ñett fukki mënañ ko gis l'islam ci loolu lay dox xam-xam lépp ci loolu lay dox lo gis ci aduna pour ñu mën té atté day fekk né bo dajé téeméeri nit juroom ñett fukki mi ngi mel woté yi rek waaw duñ jël kenn nit rek nga xamné bu ñu woté juroom ñeen fukki fété kenn fété ñu bëgg la kenn ka fété ñëpp fekk ko déé kenn moy fekk sañu jess xam-xam yépp non la tëdd motax buñ né wéri bu tolo ci heure sangam ba mënu ko gis moy dañu xol ba xamné bo dajé téeméeri nit juroom ñeen fukki duñ ko mëna gis waaw misala nako ci suba buñ né doomu adama yépp 32 bañ lañ am loolu lañuy attéw mom lañuy bind ci téré yi mais bo gësso ba ci biir da nga xamné amna ay benn nit yu am 33 bi mais loolu du ci sukkandiku parce que li ëpp 32 lañ am loolu noonu demee nii rek la motax démb ci dimanche ji té Sénégal moy point bi gëna neex a gisee weer ci réewi arab yi loolu ma fàttali ko ndax bu fekkee Sénégal ndax démb bu dee màkk weeri jant bi dafa so ba am 11 minutes weeru door a so démb Sénégal jant bi so na ba am 22 minutes waaw waxuma na kay dem ci beneen roq wala dem cëppalu ci géej gi naan am na yeneen mi waxuma loolu li nit ñi mën a gis loolu rek la Arabie Saoudite bu mën a gis weer Sénégal taxul ñuy wax Sénégal nag su mënta gis weer ci ni xam-xam jàngalee amul benn réew bu ko féete penk bu ko mën a gis amul réew mu ñu tollool waxtu nga féete ko penk wala soow nga féete ko penk wala nga féete ko ndey wala càmmoñ bu ko mën a gis bu fekkee xam-xam dàq na Sénégal mënu koo gis comme démb nga xam ne jant bi dafa so 22 minutes weeru door a so weer wi nekk ci 0,26 leeraay nga xam ne appareil sax mënu koo gis benn bët bu ko mën a gis amul ci Sénégal kenn mënu koo gis suñu andi woon ka yàlla jox ab bëtam mu dàq gis mu xool ba gis ko tamit mënut a muus ka moccet ba wan ko kenn kon kenn du ci sukkandiku ndax loo xam ne yow rek ba waaye yow mi ko gis dong la constat ndax mënu ko wan kenn loo mënut a wane kay l'islam du ci sukkandiku li ngay mën a wane moom la ñuy sukkandiku mais loo xam ne yow bu la yàlla mayoon gis nga mën koo gis tamit mënu ko wan kenn ci nit ñi ndax sa leeraayu bët moo àgg foofu ndax yàlla li mu maye dafa généraliser mais da ci am ne da leen beddi am leneen lu mu leen may kooku la muy gis kenn du ci compté wu waaw nii rek la ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ndokkeel ñëpp di balaax ñëpp te di leen balaax di siyaare siise yi looloo yi jaxate yi mbayeen yi ñoom ñëpp rek baywuñ kenn leen ne koor yàggut ñaar fukki fan ak juróom-ñeent mbaa fanweer alhamdulilah koor ren nag moom ñaar fukki fan ak juróom-ñeent lay door talaata la ñuy woor suba le 12 mars talaata le 8 avril ca ngoon weer yu day feeñ ñëpp gis ko ñu xëy suba àllarba le 10 avril ñu woori léegi nag nit ñi ci àdduna bi wax nañ wax ba wuutale bis yi ñu woor ñi woor tey ñi woor suba mais koor gi moom yéen ñëpp koy bokk yéen ñi woor tey ji altane da ngeen woor fanweeri fan yéen a boole bis bi bokkut ci koor gi waaw waaye koor gi moom ñun ñëpp koy bokk mun nañ ci dara moom ndax
talaata le 8 avril fépp ci àdduna balaa jant bee soo weeru day soo ba noppi. léegi loo xam ne ñëpp xam na ne weeru soo moom jant bi door a so ku ñëw di tappale nag wala wax la ko neex ndax am na fi waa Mali yi moom bu dee côté Mali yi Burkina Faso Guinée ñoom seen yu newuti yooyu ñoom lu neex la ñuy wax ba may génne ci baar ba ca sàngara sa sax ñëw ne gis naa weeru ñoom loolu doy na leen waaye ki ñëw def li ko neex wala ki nga xam ne wóor na ko nañ ne weer yi suux na ba noppi sona ba noppi jant bi door a so jant bi so mu noppi di séentu ne gis na weer mais loolu ku ci man dara ki ñëw di def li ko neex mënoo ci dara mais li xam-xam jàngale talaata le 9 avril le 8 avril maanaam altine le 8 avril weer yi moo njëkk a so jant bi léegi bu ginnaaw bu jant bi sowee ne kay séentu weer yi naan gis na léegi nit ñi seet rek waaw mu ne heure bi may weer yi mu njëkk a so jant bi altine le 8 avril heure bi may weer yi mu njëkk a so jant bi heure boobu mooy heure bi nekk sa montre mooy heure bi nekk sa appareil mooy heure bi ngay sukkandiku te dàqu heure yooyu ba noppi ndax bu ñu àggee ci altine le 8 avril ginnaaw bu jant bi sowee fépp foo taxaw di séentu weer yi fekk na weeru nekku fa ki ñëw nag def li ko neex nag kooku kenn mënu ci dara bu dee côté Mali yi ay côté Burkina Guinée Bissau yooyu ñoom seen diine ji tolluwul fenn lu leen neex la ñuy def ña fa nekk ñëpp nag ci ay commission lu mu leen neexee la ñuy def ñoom boo àndoo jigéen dugg fii sëy ak moom naan te sàngara si ñëw ne gis naa weer yi ñoom seen yoon nekku ci loolu lañu sukkandiku xale ba gën a tuut bu ñëwee ne gis naa weer yi seen yoon nekku ci muy góor muy jigéen dañuy woor même buñ ko gis tamit dañuy woori ki nga xam ne tënkuwul ci xam-xam nag ku nekk Sénégal bëgg a tënku ci moom loolu sa affaire la ki xam ne tey jii weer wi sono ba noppi jant bi door a sow bu noppi mu ñëw naa gis naa weer wi yow mi koy topp yow la neex mais li xam-xam jàngale laa wax altine le 8 avril weer yi mooy njëkk a sow jant bi fépp ci àddina réew yi féeti penku moom waxaale wu ma weer wi day solu yàgg jant bi door a sow moo tax yéen fokk ngeen woor 30 jours yéen ñu tàmbali koor gi altine da ngeen cee boole bis bi ci bokkul ñun wax xam-xam moom kum naqari tamit dañ koy wax koor gi ren gi tàmbali altine talaata la tàmbali loolu mooy li wér lii rek la coow li jeex ñi ko tàmbali altine ji nag la 11 mars da ngeen woor fanweeri fan yéen ñi nga xam ne warandoo jullit ñi da leen a naqari koor gaa ngi leen di xaar yéen ñëpp da ngeen wareendoo bu dee koy topp xam-xam bu dee koo xam day def li ko neex rek loolu moom sa affaire la Mali gii saa bu ñu war a mën a juróom-ñaar fan juróom-ñeent ñoom dañuy rey seeni nag suba ñoom woor fanweer fan musuma xam ci àddina Mali woor fanweer ñoom nu mu leen neex lañ koy defee léegi nag nga gis ko nekk Sénégal ak ngandaayu sukkinam mel ni béy naan weer wi feeñ na Mali wala feeñ na Côte d'Ivoire wala nangam yow xamoo Sénégal ku fi nekk di sukkandiku ci Mali ak Côte d'Ivoire ak Niger xamoo li ngay wax Sénégal ku fi nekk di sukkandiku ci Arabie Saoudite xamoo li ngay wax loo xam ne saxaaba yi dañ ko doon bañ te gox yéen ko doon bañee la dox seen diggante ay téeméeri kilomètres dong la waaye rawat na Sénégal ak Guinée Sénégal ak Arabie Saoudite fii ma toog di wax ak yéen ak Arabie Saoudite daanaka juróom benn junniy kilomètres la Sénégal ku fi nekk war a sukkandiku ci kenn nit ñi ñoo war a sukkandiku ci yow ndax weer yi fii lay mujj waaw waxuma ne ka dem Canada yi ci montagne da gisul weer yi moom Sénégal gi lay mujj même boo nekkoon Amérique tamit weer yi du def ci sow bi direct daf lay koñu te foofu muy koñu noonu ba àdduna di dox di baax ñu tuddee al géographie al xadima nga xam ne géographie bu njëkk ba nga xam ne boobu kenn séddaleegu ko foofu ñu mën a gis weer yi ci Amérique nga xam ne jàpp nañu fa la weer yi mujj ci Sénégal la bokk dañ ko nagg ginnaaw bi lii rek la waaw xam nga kii woor ba day ñaar fu juróom-ñeent la mu xëy suba ray ay nagam soo ne ko weer yi feeñaat soo ko weer wi feeñul yëpp day wari suba kooku kenn mënu ci dara ki nga xam ne buy séentu weer wi day yor télescope taaj ko jël ay fil branché ko ci samp ko ci ordinateur jël ordinateur bi ubbi ko di yor clavier am di manipuler kooku kuy sukkandiku moom ci aw weer li ngay nekk xamoo ko weer da ngay taxaw séentu ko gis nga ko bët tàmbalil gisoo ko bët matal fanweer muy koor muy kori koo xam ne tamit weeru koor doo nga xam waroo wax ci weer koo xam ne weeru koor doo nga xam yow da ngaa war a noppi weer da ngay topp weer yëpp yàlla bindu fi ñaari weer yi fukki weer ak ñaar la yow daal weeru koor dong lañ lay dégg wala weeru koor képp wala weeru tabaski te chaque jour Sénégal yi di déglu ñooñu loolu fan la tege naar yi gën ñoo baax ay bët seen Arabie Saoudite dañoo yori bët ñu yori bët nga bàyyi say bët di sukkandiku ci bëti jàmbur sëñ Ibrahima Macky mu baax ma dalaa wax ne baax ba loo dégg muy dëgg man xam ma ko baax ba loo def muy dëgg laa xam baax ba loo gis muy dëgg waaye baax ba loo dégg muy dëgg amul naar yi dañoo yori bët ñu yori bët ñu yor ab sowwu ñu yor ab sowwu
dàqu ñëw seen tudde Sénégal gën a neex a gisee weer ci àdduna maa ngi koy waxaat waaw léegi nag lu tax ñu bàyyi suñu bët di bàyyi suñu gis yi di sukkandiku ci ay Mali Côte d'Ivoire ay Arabie Saoudite naar yi teg ko fan naar yooyu ñuy sukkandiku ñoom duñ sukkandiku ci ñun naar yi ñoo gën a bañ nit ku ñuul ci àddina ñoom jàpp nañ nit ku ñuul nitu sawara la ñoom dañ koy wax sax waaw nee nañ ñoom nit ñu ñuul ñi naar yi nee nañu nit ñu ñuul ñi ñooy matam sawara naar yi nee nañ nit ñu ñuul ñi jën ñuy jaam yàlla ndax ñoom nañu maa def sawara lañ jëm naar yi ñoo koy wax ñoom loolu lañ gëm ñii nekk Sénégal jéem a toppee naar yi defu leen ay nawle gelum naar sax mënuñu ko am naar yi deful nit ku ñuul nawle ba noppi yow nga ñàkk fulla ak fayda foo toll naa ñu naar yi gis nañ ko Arabie Saoudite gis nañ ko nangam wala Malek Guinée Bissau yi nga xam ne Sénégal yi tane ab population fuuf gën leen a wér ay nit gën leen a tegu ci diine ji nga sukkandiku ci ay ñoo xam ne ay Malek Côte d'Ivoire ak Niger loolu pour teg fan ñoo xam ne diine ji teguñ ko fenn la fa nekk ci kenn Sénégal ñi ngi siyaare ñëpp tey baalu àq ñëpp te ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci yéen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu